Assalamualaikum mbokki internet yu Wassare célébrités dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique car sur le plat comme d'habitude car yëpp lañuy jël dafa nekk sur le plat ngeen tànn si bu leen neex fu mu toll nii moom dafa mel ni coow plainte ak dem cybercriminalité comme ndox si wàllu ñi xam ne ñoo féete wàllu showbiz bi porte plainte par ci porte plainte par ça mu mel ni tendance nañ ko def wala sax mode la. beneen animateur boo xam ne nii porte nañ ko plainte muy kii di djiborii kan moo ko porte plainte Ameth thiou peut-être liñ koy jàppee buñ jàppandikoo si waa ñii di waa kawteef neen le danseur Ameth thiou est fort remonté contre djiborii. L'ancien ambianceur de Wally Seck a déposé une plainte contre l'animateur de Feeling Dakar waaye ñoom ba léegi xamuñ maanaam plainte bi lu mu wundu jàpp na ni daal affaire personnelle ak diffamation des données personnelles caractère personnel et ak diffamation la ñuy toppee kii di djiborii. C'est pas la première fois ñu gis kii di Ameth thiou di porte plainte yenn animateur wala yenn ñi nga xam ne nii peut-être ñu ko wër la wala ñu ko jege la gisoon nañ fii benn plainte boo xam ne ñoo ngi koy dégg xaw ma est-ce que vrai ou pas waaye daal ba ma tuur kii di Amar délégue Amar kii di Ameth thiou porté na ko plainte temps yi ñoo ngi doon dégg tamit porte na plainte benn ex belle-sœuram bi nga xam ne porté na ko plainte mu mel ni moom daal wax ji di sonn du si taay ku ko wax dara mu daal di jël benn plainte daal di ko xëy jébal yóbbu cybercriminalité. En tout cas doy na waar plainte yi du jeex mukk ñoo ngi dégg tamit kii di Ketchup ñoo ngi naan moom tamit porte na plainte benn sëñ Bada bi nga xam ne nii yéen ko xam maanaam si Wassare si célébrité gannaaw mu defee benn émission di si wax sëñ Bada ak maanaam relation yi nga xam ne nii kii di Boucher wax na ko ak am na ko ak Pape Diouf ak kii di Wally Seck mu jàpp ne moom moo nekk seen diggante moo tax ñoom ñaar peut-être mu ñu juboo loolu waral kii di Boucher Ketchup moom tamit daal di koy porte plainte kenn xamul est-ce que plainte bi àgg na ou pas lu si muti am daal dinañ si wax lu leer te wóor mbokk internet yu Wassare célébrité ni lañ doon tey seen biir rubrique cas sur le plat comme d'habitude cas yëpp la ñuy jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Mamadou Rassoul ciao merci beaucoup.